moo ne ñu def ak taxaw seetlu jëmale ko ci gouvernement bu bees bi si ñetti baat yoo xam ne yëkkati na ko askan wi dañ ko déggut wala boog dañ ko dégg-dégg ak fandaañ te kenn mënu ko génnee ci diina muy jubal jubbante moo tax tamit sama xel dañ la góor ga defoon ba mu jëlee doom di yóbbu ko sa daara mu jàngi xale ba daal di mokkal gannaaw boo ko sëñ daara waxee mu wokk waaye dëkk ba yëpp ñu dajee soron garab ga mu togg ay ñam xale bi dalee bàqara ba si commencé tari alif laam miim saalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin mu daal di tasaare ñami tasaare mbooloo mi na acca lii rek laa soxla ci yow muy baat bi muy jub ndax ku jub ko ne jubal jubbante nag ku ñemee dëgg moo koy def dëgg nag benn rek lay doon lu ko wolof da waxee fu mbaxana doonee benn ñëpp ci war a bokk yem góor jigéen mag mbaa ndaw ku sori si askan mbaa ku jege si askan doomu aadama nag ku jub kocc la waaye nag fiig narul pexe la ko dawkat ba waxoon te mooy xaj ne waxtu wu naree pexe rek daal di jubati ku jubati nag su boobaa yow mu nga xam ne yaay ndaw li yow lañ jox yet yow rek ko mën a jubbanti lu ko mooy rek ñëppay fajal seen bopp su boobaa day nekk lambi golo ku jóg rek fàdd Walfadjri TV acca wax leen bokk Hadj Badou Diagne